mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yi bàyyi xel jant bi TV noo leen di nuyu ñu leen baaxoo nuyoo di leen ziyaare bu baax a baax di siwaat ànd ak yéen incha allah seen émission Jawaahir bi ngeen baaxoo ànd seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé muy émission bi nga xamante si bii ne dañ ci rek di leeral ak a teqantal mbindi sëriñ bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ko tekkantal ci kàllaama wolof ba ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu. mu mel ne nag émission yi jàll yëpp ñu ngi doon waxtaani xasida gu am solo muy xasida Matlabul Fawzayni. tur bi waxoon nañ ko muy sàkku ñaari tex yi muy texe àdduna ak texe àllaaxira bokk ci xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bind waaye bind ko fii ci Tuubaa al Mahruusa waaye bokk ci xasida yi nga xam ne moom la njëkk bind radiyallaahu anhu wa nafaana Allah bi barakaatihi. noo ngi nuyu ak di ziar bu baax alxalifa al aam lil muridina Cheikh Mouhamadul Muntaxa Cheikh al Bachir waaye di nuyu ak di ziar mboolem xulafaay ci kër yi ne yëpp di leen ziar bu baax. mu mel ne xasida bi da ko bind kon ngir képp ku di ab julli rek wax dëgg yàlla mën nga cee jëriñu kon nag émission bi ñëpp kon war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ngir ne le xasida Matlabul Fawzayni gii lañ ci leeral émission yi jàll nag yu bare bari yooyu na ñu ci doon leeral rek mu xaddima ba dugg nag ci yenn bayit yi. mu mel ne lu bëgg xasida gi kon ci lañ nekkoon muy diggante ni ko sëñ bi bindee muy xasida ak ñaan waaye xasida ak cant niñ koy waxoon ci waxtaan yi jàll yépp nag xam nañu sëñ bi dafa ñaan ci xasida gi waaye ñaan yooyu xam nañ ne borom subhaanahu nangu na ko mu mel ne kon la ci des kon dëgg-dëgg wala liggéey ba mooy ñu fexe kon ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe sëriñ bi ñu fexe kon ñaan boobu nangoo ci ñun mu mel ne nag bu ñu xoolee ñi nga xamante si bi ñooy ak njabootam tàmbalee ko ci alxalifa al awal Cheikh Ahmadul Moustapha ba ci Cheikh Ahmadul Muntaxa mii fi nekk ñu ñaan ko yàgg fi loolu tëwéer ñun xam nañu ne mboolem njabootam gépp kenn ku ci nekk bi nga dikkee dangaa dàkk bëggu sëriñ bi ngir fas yéene jëfal ko loola tàmbalee ci xalifa al awal Cheikh Ahmadul Moustapha ba fi Cheikh Ahmadul Muntaxa mii mu mel ne kon seenu dàkk mooy xasida gi li sëriñ bi kon bëgg ci biir xasida gi loolu lañ dàkkoon di ko defal sëriñ bi moo tax léeg-léegi ñu naan kon Matlabul Fawzayni kon projet de société la maanaam sëriñ bi lim bëgg ci dëkk bi ak ni mu bëgg waa dëkk bi mel ni loolu la yaxal ci biir xasida gi kon moo tax jar nay bàyyi xel bu baax a baax ngir lim bëgg ci xasida gi ñu ciy góorgóorlu di ko jéem a defar waaye ànd ko njabootam bi naka noonu tim ni mu bëggee ku nekk noonu ci biir dëkk bi tamit def na ko ci biir xasida gi moo tax kon mu war ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ngir ni mu bëggee ku nekkee noonu ci biir ci biir dëkk bi ñu nekkee noonu ci biir dëkk bi gannaaw ba nga xamee ne xam nañ ko biñ digloo njàngat mi moo tax kon émission la wala waxtaan la woo xam ne wu jar di bàyyi xel la ngeen di ko fekkoon fii ci jant bi TV ànd ci seen mbokkum taalibe bi Ahmadou Kébé émission bi da mi ngi tudd émission Jawaahir ni ñu ko waxee léegi jamono yu ñu nekk ñu ngi ànd ak yéen seen émission seen xasida gi nga xam ne mooy xasida Matlabul Fawzayni mu mel ne bi ñu jàng xasida gi duggoon nañ ci biir abyaat yi kon weesoo nañ mu xaddima ba dugg ci biir bayit yi bayit bi ñu yemoon nag waxtaan wi jàll mooy bi sëriñ bi di ñaane borom subhaanahu wa taala yennati jikko wala yennati melokaan yi nga xam ne yellul ci ab jullit di gëm ak boromam di ñaan yàlla nan ko yooyu nan ko dindi ci man su fekkee ne mi ngi ci man xam nañu ne loolu niwut ci moom waaye xëy daf ko bind rek kon ngir ñu jaar ñun ñaan yàlla su fekkoon ne yooyu dafa ne ci ñun suñu borom dindil nu ko bokk na ci nag ba naan ko yow aji baax ji yow jéggalaa kon bi yow aji lewet ji sama xel dafa des lool naka noonu dim ku ñu yedd laa yow aji baax ji yow mi ñu wakkilu ci yow ku xaw a tàyyel la damay nelaw sama lekk dafa bari kon yooyu ay jikko la yoo xam ne xëy na léeg-léegi muy gàllankoor jàmm bi diggam ak yàlla moo tax ba ca topp ma nga naan ko yow buur bi yow aji bind ji nga
xam yaa bind mbindéef yi rayal samay bànneex amit hawaaya xallilan manaami yaa maaliki yaa xaalixal anaami amit hawaaya xallilan manaami xam na ni yi ñu wax yi yëpp rek boo ko dee xool daanaka bànneex la ci doomu aadama bi ndax doomu aadama bi moom mooy tàyyeel doomu aadama bi muy bëgg nelaw doomu aadama bi muy bëgg lekk yooyu yëpp nag day gàllankoor diggante jaam bi ak boromam ba du mën a egg fa yàlla bëgg mu egg fa dafa mel ni nag bànneex ci boppam mooy wootal yooyu moo tax ci biir ba ca topp ma nga naan ko yow yàlla rayal samay bànneex amit hawaaya xallilan manaami biir ba ci topp ma ko yaa xaalifi yaa kaamila sifaati la kashtakaytu kasratal afaati yaa xaalifi waa ji bind sama yow yàlla mi ma bind yaa kaamila sifaati yow mii melo yi gën a mat yaa kaamila sifaati la kashtakaytu maa ngi lay jàmbat nag kasratal afaati gàkk-gàkk yu bari yu ne ci man yow yàlla yooyu maa ngi la koy jàmbat ngir nga dindi ko ci man wax nañ ko nag léegi dafay mel ne bu demee ci diine dañ fay fekk ñetti xaaj muy imaan islaam ak ihsaan imaan mooy gëm gi yàlla ñu di ko defee ci wéetal ko moom borom bañ ko bokkaale islaam mooy buur jëm ci ndigal yàlla yi dafa mel ne loolu ak sharia mutahara moo koy jàngale ba ci topp nag mooy ihsaan waaye ihsaan moom yi lii tax jaam bi man ko dëgg-dëgg faaw nag mu jéem a sellal boppam sellal biiram sellal bitteem loolu yi nag la koy jàngale ci diine xam nañ ne mooy tasawuf dafa mel ne nag tasawuf moom yi de kon day ñëw di xeex bànneex yi nga xam ne moo ne ci jaam bi te yëlut ci moom li muy bëgg di neexut yàlla loolu lii kon dafa mel ne bayit yi ñu ngi lim léegi dafa mel loolu sëñ bi di ñaan borom sans borom dindil ko yooyu nga xam ne xëy na mën nañu ne sax moom niwul ci moom waaye daf koo yaxal kon ngir képp koo xam si yaa ngi jàng xasida gi te yi nekkoon ci yow suñu borom mën ko dindi ci yow moo tax maa ko yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dindi ci man gàkk-gàkk yi nga xam ne mi ngi ci man te yëlut yow aji bind ji yow mi nga xam ne yaa mat melowaan ba gën a tedd yow yàlla maa ngi lay jàmbat gàkk-gàkk yu ne ci man nag mu ko dindi ba mu set wecc wax nañ ko léegi nag yooyu ne yi kuy dindi ci jaam bi mooy ñetteelu xaju diine mooy tasawuf nga xam ne mooy xeex jikko yi nga xam ne dafa ne ci jaam bi te yëlut ci moom ba def ci moom tëdd ngay jikko yi nga xam ne moom la yàlla gërëm ci moom yooyu jar naa bàyyi xel bu baax a baax bayit ba ca topp nag maanaam ko wa anta zul jalali wal ikrami fa najjini wa awlini marami yow yàlla mi aji màgg ji yow aji tedd ji fa najjini na nga muccal ma wa awlini nag ma méngi marami samay càkkutéef kon bayit la boo xam ne kon da ci ñaan yàlla yi ñaan yàlla ci biir xasida gi yàlla defal ko lool yi tey nag yàlla defal ko ak mucc mu mel ne kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida gi suñu borom mën na laa defal loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax min ka alumul yawma akuna mi man abaw li xayrika rukuna ba tey yàlla maa ngi lay ñaan ma bokk ci ña nga xam ne dañoo bañ di jeng jëm ci keneen ku dul yow ña nga xam ne si biir ne foo leen jëmale fu dul ca yàlla ñu lànk yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma loolu ku ne xam ne dundam gépp ci yàlla doo mën a jëm feneen fu ñu ko jëmale fu neex yàlla du nangu kon loolu yàlla defal na ko waaye tamit képp ku góorgóorlu jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem suñu borom mën na la dimbali ci loola lu jar a bàyyi xel nag mooy fépp foo xamante si biir ne xëy na ñeent noonu yi jëmale na la fa te néew sa borom nga bañ ñeent noonu yooyu nag xam nañ ko mooy yi mag ñu tudd dënkewul nashadu muy nafsu seytaan hawa ak dunia bariwaa na ku ngiroo diggam ak yàlla ba fa waroon a egg diggam ak yàlla eggu fa te ñeent noonu yi ñoo ko téye muy nashadu muy nafsu seytaan hawa ak dunia nafsu mooy bakkan seytaan mooy seytaan laanatullahi alayhi hawa mooy bànneex dunia mooy adduna mu mel ne ñeent noonu yi léegi-léegi danañ suub jaam bi ci yoon boo xam ne gënul ci moom su góorgóorlu nag féttarlu ba mucc ci ñoom tubaarkàlla kooka mel na la yàlla gërëm kon dafa mel ne loolu la sëñ bi ñaan yàlla ci bayit wi naan ko nag ma boole ci ña nga xam ne wax bu ci nekk dañuy bañ jëm ci keneen ku dul yow fépp foo xam ne ñeent noonu jëmale leen fa ñu fexe rek bu mucc ca loola waaye jëm ci ndigal yàlla yi kon bayit la boo xam ne bu jara ñaan borom bi la subhanahu wa taala min ka arumul yawma an akuna mi man abaw li xayrika rukuna waaye ginnaaw ba ko yàlla defalee loolu ba noppi maanaam mucc ci jëm ci keneen ku dul yàlla mu ne ko nag yow yàlla maa ngi lay ñaan pour ma topp la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa an utiaka bi nahjil mustafa sunnatihil badaa ya man istafa lii nag bu ko waxee ku ne xam ne dundam gépp moom ci lii la ko jeexal kon képp ku ko yaakaar rek kon war ngaa góorgóorlu kon jéem a
jaamu yàlla waaye jaar ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag rawatina ñi nga xamante si bi ne ñu ngi yowoo ci dëkkam bii nga xam ne li fi nekk ci ay jumaa kenn xamul nu mu toll waaye li fi nekk ci ay jàkk tamit kenn xamul nu mu toll loolee nag ñaan na ko yàlla ba yàlla defal ko kon képp ñen ci dëkk ba ngay góorgóorlu ala kulli haal waxtu julli juróom nga di ko defee ni nga xam si noonu la yàlla gërëmi waaye tamit di ko defee ci barab yi nga xam ne mooy jàkk yi ak jumaa yi lu am solo la ndax julli mbooloo xam nañu ne moo gën a kawe moos julli kenn ci ay darajaat yu baree kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax naka noonu dem yeneen xeeti ni jaamu yàlla yëpp rek yi nga xam ne dafa dox suñu diggal suñu borom mooy ibaadaat yi waaye tamit yi nga xam ne dafa dox suñu diggante nun doomu aadama yi muamalaat yi nga xam tamit dafa mel ne sharia ci yooyu la tënku mooy ibaadaat yi ak muamalaat yi yooyu daal bu ci tënkoo kon ñaan bi dina nangu ci ñun tey nag ñaanam ji nangu ci ñun moo gën ci ñun adduna moo gën ci ñun ci biir bàmmeel yi moo gën ci ñun yawmal xiyaamatil akbar mooy xasida la boo xam ne kenn ku nekk ñun war nañ góorgóorlu saa yu xëyee donte le sax benn yoon la mu jàng bayit bu am solo gi mooy yow yàlla maa ngi lay ñaan moo topp la ci ngirum yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy sharia al mutahara maa xaqiqa al munawwara waa utiaka ma topp la bi nahjil Mustafa ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sunnatihil baydaa muy sunnaam su weex sa tàll maanaam moom yonante bi ni mu doon topp yàlla rek xam ne ñeen sax dafa boole woon sharia ak xaqiqa ñaar yooyu la doon doxee digg ma boromam subhanahu wa taala mooy yoonam bu sell wa yaa man istafa yow yàlla mi nga xam ne yaa ko tànn ba tey bii ba ca topp ba tey ma yaa xaafira zunubi ya xaribu inni ubaydun haahuna xaribu yaa xaafira zunubi yow mi nga xam ne yaa jéggale bàkkaar yi yaa xaribu yow aji jege ji inni naka man ubaydun sas njaam la haahuna fii xaribun ku fi tumuranke la bay bi boo ko delloo ci bi muy soog a sanc Tuubaa wax dëgg day méngoo moom lool ndax xam ne bi muy soog a sanc dëkk bi moom dong moo fi nekkoon waxoon nañ waxtaan wi jàll ci ne bi ñu jógee Daaru Salaam leeru yàlla daf koo gand mais da koy xëcc jëmale ko fii ci pàkk bii di Touba al-Mahrousa nga xam ne boobu bi dafa réer mag ñi mër lu tolloo fukki fan ak juróom ñu ko wër ci àll bi mun ñu koo gis dafa mel ne loolu kon moo tax mu wax ne yow yàlla fii ma nekk kat ku fi tumuranke la ala kulli haal ndax boobu moom rek moo fi nekk di ñaan boromam subhanahu wa taala jamono boobu di la doon bind xasida gi moo tax ma ne ko yow yàlla miy jéggale bàkkaar yi yow aji jege ji indi naka moom ba sas njaam la xëwu naa fii xaribun ku fi tumuranke la ba tey mi ngi ñaan yàlla waaye mi ngi ñaan yàlla ngir yàlla suñu borom ñaan boobu mu koy ñaan mu defal ko waaye defal ko mboolem jullit ñëpp nag mboolem mbokkam yëpp nag te ko ne xam ne Sëriñ Tuubaa ay mbokkam mooy dégg nga ñi nga xam ne si biir ñooñu mu'minuun yi waaye muslimuun yi waaye muhsinuun yi te moo di jullit ñi xaqan ñi nga xam ne si biir ñi ngi topp seen borom subhaanahu wa taala li yàlla gërëm moo tax ñu naan ko yow yàlla may ma waaye mayal mboolem sama mbokk yëpp saadata daarayni texeg ñaari kër yi xaqan kuy pén yaa sama weji dégg ji li hat bi daaka wala ixwaani jamia saadata daarayni xaqan yaa samia loolu ku ne xam ne ne borom subhaanahu wa taala moom defal na ko ko waaye tamit képp ko xam ne topp nga ko ci lim digle nga def lim tere nga bàyyi yàlla defal loolu ñun ñëpp kon yàlla na yàlla defal na texeg ñaari kër yi te dafa mel ne moom la tënk téere bi muy Matlabul Fawzayni kon moo tax mu naan yow yàlla may ma waaye mayal samay mbokk yëpp te moo di mu'minuun yi muslimoon yi ak muhsinoon yi yow yàlla na nga leen may taxeg ñaari kër yi bu wér péng nag yow mi nga xam si bii ne dégg nga ku la woo da nga ko dégg te ku la ñaan ci sa coobare da nga ko may yow borom bi subhanahu wa taala moo tax mi ngi naan ko habliya fi hada du'a al ijaba bil mustafa wal ali wa sahaba yow yàlla nag ma may ci ñaan yii ma lay ñaan nag ma wuyu maanaam lii ma lay ñaan di la ko dagaan yow yàlla nag ma ko may waaye nag ma ko may ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ma ko may ci daraja ahli bayti te mooy njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ma ko may ci daraja sahaabal kiram yi nga xamante si diine ñoo àndul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yami neex waaye ci jamono yami naqari ridwanullahi alayhim wa nafa'ana allahu bi barakatihim kon moo tax kon mi ngi ñaan borom subhanahu wa taala ci daraja yonent bi waaye ci daraja ahli bayti waaye ci daraja as-sahaabal kiram kon mi ngi naan yàlla habliya xayral qismi fi lmaqasimi wa li zawi diini bi jaahil qaasimi yow yàlla mi nga xamante si biir yaay séddale cër yi gën a duun cër yi gën a baax cër yi gën a yiw yow yàlla nag ma jox ci cër yooya habliya may ma xayral qismi ci ngën ci cër ya fi lmaqasimi ci cër yi ngi séddale yow yàlla waaye wa li zawi diini bi jaahil qaasimi naka noonu tim ña nga xamante si biir ñooy borom diine ya ña la jaamu yow borom bi sootal te na nga ko diglee ñooñee tamit na nga leen may ca may ya gën a yiw waaye may ya gën a duun ñaan gii ma lay ñaan nag ma ko nangul ci darajay Sayyidina Xaasim
ma nga xamante si ne bokkoon na ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bokkoon ci ay doom Xaasim ku ne xamoon na ne bokkoon na ci njabootu yonent sallam bu góor gi moo tax ma ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ci darajee Xaasim ñaan gi ma lay ñaan habliya xayral xidmi fil maqasimi wali zawi diini bi jaahil Xaasim ku ne xam ne loolu yàlla defal na ko waaye tamit yàlla defal na ko ak njabootam waaye tamit yàlla defal na ko ay taalibeem ndax wax dëgg yàlla ñi yaakaar Serigne Touba mel nañ te dëggal mel nañ melokaan woo xamante si bii ne nii waa na nga gis ko ci ñeneen kon daf mel ne li suñu borom si doon si la ci ak mbaax wax dëgg yàlla fàttewu leen ci la waral lool nag mooy ñaan gi Serigne bi ñaan ne ko yow yàlla cër yu yiw cër yu duun cër yi ngëneel yi ngay séddalee wax dëgg yàlla bu ma ci fàtte man ak samay waa kër loolu yàlla na ko defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daraja Xaasim ma nga xam ne bokk nañ njaboot bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dafa mel ne loolu mooy bayit bi nga xamante ni kon ci lañu daaneel suñu kàddu ndax wax dëgg yàlla xëy na wax di may xaw a xat sax waaye doyul ni ñu ko waxee léegi rek ndax mi ngi dugg kon ci biir ñaan yi nga xam ne mooy dëgg-dëgg lu bu xasida gi ku ne xam ne ne ñaan yi mu ñaanoon suñu borom defal na ko te wax du ci nekk dañ ci gën a teg suñu bët muy gën a firndewu kon nañu gën a góorgóorlu jàng xasida gi ngir ñaan yi di gën a firndewu ci ñun su ko defee kon ñu wàccee foofu kàddu yi santaat bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen émission Jawaahir ci Jant bi TV waaye tamit mbokk techniciens yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi Serigne Cheikh ñoom ak mboolem mbokk yëpp rek noonu leen nuyu di leen ziare bu baax a baax kon di leen jox dig daje kon ci émission bii di ñëw seen émission Jawaahir di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.